mu faj aajaati. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa mu'in wa bika nasta'in. ñu dikk ak yéen tey ci beneen yoonu benn secret ci aaya alquran. aaya bi mu tudd wa huwal xaaxiru fawqa ibaadihi. aaya bu am solo boo xam ne dafa am secret boo xam ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moo ko doon def mu am solo trop. ñu ci indi ñeent doxalin yu am solo. bu njëkk bi ci wàllu xam-xam lay doon, képp ku bëgg xam-xam nooy liggéey aaya pour am ko. bu ñaareel bi ci wàllu wërsëg. bu ñetteel bi soo bëggee ku la tooñ réccu ko ba pare suñu borom aar la ci tooñkat yi ak lépp lu lay yàqal. ñeenteel bi boo bëggee am nooteel ci mboolem doomu aadama yi ak tam am dëgg ci ñi ngay jàkkaarlool. léegi loolu lay doon secret bi nag ku amul ndigal isnul xaas mën na ko amee ci bu jullee ci yonent bi ci julle gi yonent yàlla salaat ibrahima mooy allahumma salli ala muhammadin wala ala muhammad kama salayta ala ibrahima wala ibrahima innaka majid wa barik ala muhammadin wala ala muhammad kama barakta ala ibrahim wala ala ibrahim innaka majid. moom lay liggéey bu boobaa ñetti yoon. albaaxiyat saalihaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar wala xawla wala quwwata illa billahi al azim ñetti yoon. aaya ci aaya alxuraan tam mu liggéey ko ñetti yoon lu mel ni ayatul kursi yu bu ko neexee wala allah nuur samaat wala ardi ñetti yoon wala yooyu daal wala anzalna bu ko neexee ñetti yoon. en tout cas bu bëggee liggéey tur wi aaya bi loolu moom mooy wecc isnul xaas bi. waaw salaatu ala nabi ci salaatu ibrahima da koy jaare ak baaxit saalihaat tam ñetti yoon. ayatul quran mën na jàng ayatul kursi yu bëri mokkal nañ ko. léegi nu mu koy liggéeyee xam nga jibril mooy jàpp 245. jibril mooy jàpp 245. waman arada li jalbil marifa wal ilmu. képp koo xam da nga bëgg am marifa mooy connaissance spirituelle, xam yàlla, xam ay mbóotam, xam dunduk asamaan, xam dunduk ruu, xam maanaam aalam malakut ak li ci aju, wala am xam-xam boo xam ne xam-xamu baatin lay doon wala xam-xam bu mu mën di doon ci xam-xam yi yàlla lay joxe yi gën a màgg ci xam-xam yi. de liggéey aaya bi li mu jibril mooy 245. noo koy liggéey wa huwal xaaxiru fawqa ibaadihi wa huwal xaaxiru fawqa ibaadihi wa huwal xaaxiru fawqa ibaadihi ba mu mat 245. nit ki saxoo ko di ko def fekk jiital na jàng yee ma wax ci tàmbali bi. képp koy def rek suñu borom dana la may xam-xamu maarifa ak xam-xam bu yaatu bu xóot. ñaareel ba ki bëgg li jalbi arzax maanaam ñoddi wërsëg bu barkeel te bëri lool ne liggéey aaya bi 112 limu mikaayil wa huwal xaaxiru fawqa ibaadihi. képp koy liggéey limu mikaayil dina am wërsëg bu barkeel insha allahu taala mooy 112. léegi ñu jëm ci ñetteel bi Azraïl moom tam malaaka la limam 319 la. isa aratta raddu mazluma aw taxsin. képp ku bëgg a delloo aw tooñ, képp ku la tooñ suñu borom fayul la. képp ku la tooñ rëccu ko rëccu bu baax tooñ kam la tooñ nga am kaaraange boo xam ne kenn kuy yàq wala ku lay fexel du la jot. de liggéey wa huwal xaaxiru fawqa ibaadihi limu Azraïl mooy 319. Azraïl mooy 319. waaw ba tey itam képp koo xam ne isa aratta xëxran aw axaza xaq. képp koo xam ne da nga bëgg maanaam nooteel ci ñi nga jëflanteel wala
am dëgg ci ñi ngay layool wala ñi ngay jàkkaarlool mu ne deel def waxuwal xaaxiru foofu ibaada yi limu 622 ngay def waxuwal xaaxiru foofu ibaada yi limu 622 mooy limu asrafil waaw loolu doxalin la bu am solo ci aaya bi secret bu am solo la itam képp ku dégg te xam secret di nga ko fekk ci mag ñi ñu fonkoon ko lool moom la ñuy indil maanaam tam fa ma ko jëlee dafa ne secret bi ci Cheikh Abdou Khadir Jilani la jóge radiyallahu anhu sultaanul awliya xadasalaahu sirrahu kon ñu yem foofu di leen ñaanal te sàkku seen ñaan di leen wax ne li ñuy def nii yëpp ay tuyaab lañ ci bëgg ak ay yiw képp koy déglu itam te jëfee ko yàlla nañu yàlla boole yiw yi lu wér la lu am solo lool kon waaleykum salaam wa rahmatullah moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati